waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf ku baax ki wax ne yaa ngi laaj comme yenn bis yi nga xam ne dañ naan dañ ci moytandiku nangam comme yi naan dañ ci moytu takk soxna wala dañ ci moytu tukki yenn yi dañuy moytu ko ci jaxas ak soxna yenn yi dañuy moytu ko ci fóot yenn yi nangam jërëjëf seen ñoo dañ koy moytu seen ñoo duñ ko moytu waaw mu ngi wax ci mbir yi nga xam ne nag jërul yedd kenn ka koy moytu jëru koo yedde bu fekkee teg na ko ca kaw teguwaay ba lislaam xam ka ko dul moytu jëru koo yedde ndax xëy na foofu la pas-pasam tollu waaw ndax ku demee ci téere Sëriñ Son yi radiyallaahu taala anhu wa barakaati yi ba dafa waxoon ne tere gi du tere ak araamal du tere ak kibeel tere ak moytandiku la loolu nag wax ju xóot la taab solo alxurma alxaraam mooy xukmun shar'i la sibit xukmun shar'i la kon yaxtaaj ila dalil loo naa daa araam ci diine ji mbaa nga naa dañ ko sib ci diine ji danga naa dalil ba lii la dalil ba mooy nga ne alxuraan ko araamal wala nga ne sunna ko araamal wala xiyaas ko araamal wala ijmaa ko araamal wala benn ci sukkandiku daal loolu li war a léegi fu may waxe di tudd noonu nag nit ñi bari dañu naxu ci loolu dañ naan foo ko alxuraan sunna wax mel ne alxuraan sunna képp ñooy sukkandikuwaay jullit déedéet ab jullit am na sukkandikuwaay yu bari yu du alxuraan sunna man naa mbir xaraam te la ko araamal jëlewuñ ko ci alxuraan jëlewuñ ko ci sunna dañ ko jële ci ijmaa wala jële ko ci xiyaas wala jële ko ci yeneen sukkandikuwaay yoo xam ne ulama yi dëppoowuñ ci li war a ñuy tudd ñeent yooyu mooy yi xam ne ñëpp a ci dëppoo ñu ixtibaar seen xam-xam ñëpp dëppoo nañ ci ne alxuraan lu ci sax sukkandikuwaay la sunna lu ci sax sukkandikuwaay la xiyaas lu ci sax sukkandikuwaay la ijmaa lu ci sax sukkandikuwaay la xiyaas xaw na am ak wuute tuuti waaye du wuute ak dara kon ñeent yooyu waaye nag mësëb bu ne am na yeneen sukkandikuwaay boppam yoo xam ne comme tey mësëb Malik mën nañoo daganal dara wala ñu araamal dara loo xam ne kees laa la nekkul ci alxuraan nekkul ci sunna du ijmaa du xiyaas waaye dañoo gis muy xamadu ahli madina wala dañoo gis muy sabdu zaria wala dañoo gis muy sharhu man xablana wala yu mel noonu kon nag mii Sëñ Son yi bu radiyallaahu taala anhu waxee ne tere gi du tere ak araamal du tere ak kibeel tere ak moytandiku la kon da ngay ne kon mab duñu xalaat tajriba la loo xam ne daal jaram naaxu foo ja naaw xaagada nit ki mën naa baasi wu ca tajriba koogee di ca def mbaa mu cay bañ a def noonu lay demee alxuraan andi na dalil am buñ mën a dugal lool te mooy xudu xisrakum da ngeen jëfandikoo seeni moytandiku waaw xudu xisrakum nit lépp lu dul xeram sañ na koo moytu la ñu bañ daal mooy loolu islaam sant nga war koo def moytu yooyu tax nga bañ koo def waaw loolu islaam sant nga bañ koo def moytu yooyu tax nga bañ koo def comme tey ku war a sangu farata daana day bisub gaaw kon du ma sangu farata ëpp naa def waaw ku war a sangu farata daana bis bi kat day bis sangam te bis sangam kenn du ko sangu kon man du ma ko sangu comme tey li ñu si wala araba kere kenn du ko sangu nit ki war a sangu farata daan du ma sangu farata ndax araba kere loolu ëpp naa def waaye wala sangu aada képp nga bu neexee nga sangu alxam bu neexee sangu aju bu neexee doo sangu te du wàññi dara boo ko bañee sangu ngir moytu loolu dara newu ci waaye na fekk ci kaw moytu go nag nga xam ne nag la suñ bi waxoon ne wa wajabal imaanu an al asara li rabbina wala yakunu li wara wala yakunu fi jamiil alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin ne bokk na ci nga war a gëm ne jeexital ci mbir maanaam lor ak njariñ ci loxol yàlla nekk nekkul ci loxol mbindeef amul benn mbindeef bu mën a jariñ dara ci lu dul coobare yàlla amul benn mbindeef bu mën a lor dara ci lu dul coobare yàlla wa wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu li wara wala yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin li yaqin tey li wóor dëgg mooy dara munta lore ci lu dul coobare yàlla waaye dara munta jariñ ci lu coobare yàlla waaye na nga xam ne nag ne xam nga ne dara munta jariñ ci lu coobare yàlla te du tee boo séenee njariñ wuti ko boo gisee kuy fay million par weer da nga dem di ko liggéey ngir fay jariñoo million par weer kon boo gisee loo jàpp ndey loolu man nga ko moytu daw ko ni nga xam ne boo gisee njariñ da nga koy yóotu donte xam nga ne yàllaay jariñe it kon boo gisee loolu sañ nga ko daw donte xam nga ne yàllaay lore mooy an nafu wa durru min wala addur wa nafu min arrahmani laysa min al bila wasula ak yém ci dégol yëpp kon li leer mooy boo gisee ki nga xam ne day sukkandiku ci takk-takk yooyu di moytu def nangam ci bis sàngam bu ko moytu ko tëbbalul ci xaraam mooy moytu ko tëbbali ko ci mujj yooyu na lislaam jàngale loolu kenn du ko tere kenn du ko te yedd kenn du ko aybale waaye kaw ko moytuwul it kenn du ko tere kenn du ko tere yedde ndax du lu xaraam du luñ sib ak moytu nduk rekk la wala taala ahlam bi sawab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf ku baax ci vocal bi doolu na sama ñaareelu laaj nga wax laaj bu njëkk ne gisuma ko ci vocal yi nga wax ne am naafiq nuyu mel naafiq nuyu moo na ko yun sax sa meloon waxoon naa fi nag ne naafiq ñaar la am na nifaaq aqadi am nifaaq boo na amali la an nifaaqul aqadi mooy nifaaq ga nga xam ne ña ko doon duñu ay jullit mooy innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar mooy ñi nga xam ne dañuy feeñal lislaam te fekk ak kéefër moo ko nëbbu gëmuñ dara ci ponk lislaam yi nanguluñ yàlla
nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag xëy na ngir ay intérêt wala ngir ragal ñi ngi mbubboone ay julli den di def li julli ñuy def mooy iza laqu llaziina aamanu qaalu aamanna bu nekkee ci julli ñi wane na ay julli den ngir bëgg njariñal julli ñi wala ragal seen yor waaye wa iza xalu ilaa shayaatinihim qaalu inna ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun bu ñu wéeteeg ñañ bokkal melokaan nag wane na ñun yéen lañ àndal dañuy fontoo julli géen yëjëre waaye bokkuñ ci ñoom loolu mooy an nifaaqul xaqadi nifaaq googu mu ak kéefar la rek borom sabaral jëmal yas billahi taala am nag nifaaq googu nifaaq amali rek mooy gi nga xamee ne aggul ci pas-pas bi nit moom jullit la waaye nag ci jëf daal melul na gën comme noonu yéen sax waxoon ne alaamatul munaafiqi salaasa bokk na ci nifaaq amali li koy tegtale koo xam ne idaa xaddasa kadaba saa yu waxee rek nar ca wa idaa waxaada axlaf lu mu la dig dana ko fausseté loolu nag lu ma ta bàyyi xel la ci ne liñ jublu mooy ki nga xam ne da lay wax lu mu narut waaye loo xam ne ba mu da koy dig kay am na yéene def ko ba mu koy ñàkk a def it du coobare boppam ngànta tax loolu kenn du ko boole ci jikko yi wax nañu am na ko sëriñ ci waa ma sa wax ku waxee moom ba rek yow kay loo ma dig sama xel dal ci mu ne ko déet ndax waaw rek loo ma dig sama xel dal ci ndax yow loo wax da nga ko def sëñ bi ne ko loo wax wàccoog moom meloo suñu borom la waaye nag duñ wax kenn luñ narut duñ wax kenn luñ akoma xaal duñ wax kenn luñ narut kon wax loo narut moom mooy ixlaaful waad mooy nit ki danaa fa yow tam wérlee doo fa dem wala danaa la jox nangam tam wérlee bi nga koy wax da nga ko wax ngi tàggu moom rek waaye doo ko jox loola loolu la ixlaaful waad la wala danaa fa yow bi nga koy wax fas nga ko ne dafa ñëw heure sangam bi nga koy wax fas nga ko ba nga danaa la seet si bu ajjuma fas nga ne bu ajjuma da nga ko seet ajjuma jot fàtte woo amoo benn gàtt ba noppi demoo kooku ba tey ci ixlaaful waad la bokk waaye am maana nga ne ko ajjuma danaa fa ñëw insha allah bi nga koy wax dogg nga ci àgg ci ajjuma nga fàtte ko wala nga am beneen gàtt kenn du ko boole ci gii ñu tëkku kon bokk na ci mandagee naafiq idaa waxada axlaf nifaaq amali gi ma wax mooy gi nga xam ne du génn ki ci diine waaye nag jëf di ñaaw la wa idaa tumina xaan buñ ko wóoloo mu wor boo ko wóoloo dañ ko sa alal am ci loo naqari boo ko wóoloo sa njaboot am ci loo naqari loo ko wóolu rek mu wor la ca boo ko wóoloo sa sekkare sax mu tasaareel la ko kooku ba ci nifaaq amali la mooy gi nga xam ne du génn ki ci diine ji waaye nag jikko naafiq jikko ji bon la am naa riwaay yoon ñeent bu ma jumul alaamatu munaafiq salaasa idaa haddasa kadab wa idaa wa'ada axlaf wa idaa tumina xaan mi ngi noonu li wax ne nifaaq amali mooy nifaaq amali bokkut a nifaaq aqadi mooy nifaaq aqadi suñu borom daa dogu ci seenu mbugal benn yoon su moom daa dogu seen wax ne innal munaafiqiina fi daraki asfali minan naar ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom subhaanahu wa taala ñooña ña nga sawara wala ba fa lañ jëm ëllëg daal sawara lañ jëm ni ko te waxut seenu génnaat fa comme ba yaqulu munafiqun walladina fi qulubi maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa ghurura xam loolu dañ ci ay nifaq waaye ay kuffaar lan naan yàlla lim ñu dig dañuy nax yonent bi ñu dig dañuy nax loolu lu kiimaan la kon loolu ba tey ma taxaw nifaq googu aqadi la nifaq aqadi mooy gën bu ko borom du tàggoo maanaam borom safara lay jëm wal billah nifaqul amali nag gi nga xamee ne wax nañ ne moom jullit lay gaar ab jullit la waaye yor na jikkoy naafiq nga laa yaxlu du fi naa du sax sawar waaye mën naa tàbbi ci mbool da ngay seen alxuraan tudd minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba xam minal mu'minin la wax bokk na ci jullit ñi ñoo xam ne sadaqu ma ahadullah alayhi lañ kóllërante suñu borom dëggal nañ ko ñanga ca waxtu nekk ñooña ay xeet la fa minhum man qada nahba am ñoo xam ne seen wàllu wéy na wa mimman yantazi'u ñoo xam ne ñu ngi fi ba tey wa ma baddalu tabdila waaye lañ kóllërante ak yàlla soppuñ ko mukk soog na nag liyajziya Allahu saadiqiina bi sidqihim ña nga xam ne lañ ko doonte woon ak yàlla subhaanahu wa taala bàyyi wuñ ko dëggu gañ ca wéyaale ba xëy faatu suñu borom dañ leen ko fay waaye wa yu'adhibal munaafiqiina ña ca nga xam ne nag lañ ko doonte yàlla dañ koo wor defuñ ko yàlla dañ leen bëggal waaye taaliq ko ci machiatu mooy insha aw yatuuba alayhim wala mu jéggal leen inna Allaaha kaana ghafuuran rahiima loolu moo ne kon nifaaq googu xaq amali la nifaaq amali mooy ki nga xam ne bu ñu xasee faatuwaale ko yàlla mën neen koo jéggal mën neen koo topp waaye bu dee nifaaq aqdi moom ku ko xas faatuwaale yi sawar la jubal yas billahi taala nifaaq aqdi nag ay firnde mooy yooyu mu wax idaa haddasa kadaba wa idaa wa'ada axlafa wa idaa tumina xaan saa yu waxee rek rax ca lu ci bokkut saa yu ko wóoloo ci mbir dan la ca war lum la digit mën naa wuute ak dig ba te benn ngàtt du ko waral wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar yaa ngi laaj ki nga xam ne dafay julli daal di baamu suratul fatiha ci benn rakka te tay ko loolu day am na xilaaf ba xam day yàq waaye du yàq julli waaye li gën a dëgër ci mazhab Maalik du yàq julli ndax day jàpp ne ar-ruknul qawli yi bokkut ak ar-ruknul fi'li yi ar-ruknul fi'li ga loolu la xale ko bi taxamudi rukunin ka sajda mooy nga tay dolli benn ponkul comme tey nga tay ko sujjóot ñaari yoon ñetti yoon ci benn rakka wala nga rukon ñaari yoon ci benn rakka
yooyu rukunul fi'li la dafay yàq julli gi amaa ba rukunul xawli am na xilaaf waaye li gën a dëgër mooy du ko yàq insha allahu taala comme fatiha nit ki takraar ko baamtu ko ci julli gi jàng ko ñaari yoon du yàq julli gi insha allah loolu mooy li gën a dëgër mooy zaahir daal ci mazhab bi wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam jërëjëf suñu Babacar nga wax yaa ngi laaj ba xam ndax jigéen ñi kay borom xam da ko fase ñetti fase muy iddaw te idda jeexagut ndax sañ ne bëggante keneen ba idda jox ñu soog koo fas déedéet bëggante ga day xanaa mu dëgg ci teg ko ci kaw mi'yaar ya sharia waxoon rek xam ne walladiina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra góor ñi buñ faatoo bàyyi fi ay jigéen ñooñu dañoo war a tënji ñeenti weer ak fukki fan léegi nag fa idaa balagna ajalahun fala junaaha alaykum fiimaa fa'alna fi anfusikum bil ma'ruuf wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir bu idda jamatee nag lu ñu def seen bopp baax na léegi wala junaaha alaykum fiimaa arradtum bihi min xitbati nisaa aw aknantum fi anfusikum maanaam bu fekkee jigéen day xiddaw nee na fii dañ cee boole xidday al-mutawaffaa anhaa zawjuhaa ji ñuy wax ngay moom fi la aaya bi tàmbale ak ki nga xam dañ koo fase jigéen ci iddaw rek dañuy tere nga koy fisalal ak labat waaw kooku nag ku ne xam ne bi ñu yéegal fii ci ki borom këram faatu mooy ki ñu wàcc ñetti yoon wala ki ñu wàcc fasem bàyyin moo xam mooy xulu wala albaynunatu suxra wala yu mel noonu amma bu dee talaaxu ratni la shakka ci ne kenn wërta gaaral ka cay iddaw ki nga xam dañ koo fasem fayle kenn waru koo gaaral ak takk kenn waru koo wérale ak takk kon ñim jul fi mooy ki nga xam borom këram daa faatu wala ki nga xam digganteen ak borom këram bee jeex na ngir ne fas na ko ñetti yoon wala mëtu ñett waaye baynunatu suxra la wala boog muy xulu wala yu mel noonu boobaa dañ naan dagan na mu gaaral moo tax mu ne ngeen gaaral fi ma arratum bihi wala aw aknantum fi anfusikum nga nëbbu ko sa biir rek bam iddaam ko soo ko waaye da jàtte nag walakin laa tuwaa'iduuna sirran wala baay fasiroon firi rek ay firi yu wute waaye firi biñ ci gën a jàpp dañu mooy bi firi ne bu ko digganteeg moom maanaam bul fekk ndaw si iddaw nga di ko xamal ne bu sa idda jeexee dama lay takk wala nga dik ko waaye man nga ko gaaral nag man de maa ngi doon xool sax mbiri soxna waaw wala man de nangam ak nangam yooyu moom dagan na gaaral gi war kon kii idda borom kër kii it mën naa yu mel noonu mën naa ne waaye daal buñ diggante bu wér ci ne day takkante tax idda ji yaxut buñ ko defee rek day araam day araam seen man du leen araamal leen te ñoom waaye jëf ju araam lay doon daal li fekk tëkkante wuñ ca biir idda ja ba noppi jaxasoo ca lim ne illan taqulu qawlan ma'rufan nag lañ ne mooy xanaa nga wax ko kilifaam ni ko soxna si bu iddaam jeexee bala nga tee wax dara naa ko yëg yu mel noonu baat yu mel noonu lu mooy xawlan ma'ruf wala nga gaaralante soxna si rek xawlu ma'ruf waaye daal wala ta'zimu uqdatan nikaahi hatta yablughal kitaabu ajala jigéen daal booy xiddawu bul fasalanteeg moom pas-pasub sëy li feek iddati jeexagut wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf si moo ko ne yaa ngi laaj ki nga xam ne dafay julli safa ak witar daal di julli ñaari rakkee safa yi ba noppi far njàppam toj mu dem yeesu jàpp bu dikkee nu muy def bu dikkee day julli witar bi rek insha allahu taala bu dikkee day julli witar bi rek bu dee ci ngirum abi xanifa xay ñoom jàpp ne witar ak safa dañuy taxale comme ku julli timis moom genn julli la waaye bu dee ci ngirum maalik mi ñoom taamuwuñ nit ki julli benn rakk witar kese ber ko ci lu mu jiital safa waaye fekkee jiite nga ñaari rakkee safa yi ngant la mën ngaa julli benn rakk witar bi rek du yàqu dara insha allah wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Fallou ak amiin yàlla na ko ñaan yëpp yaa ngi laaj nag da ngaa gis ci xadis boo xam daa wane ne nit bu juddoo di góor buñ koy tudd nañ ko rendal ñaari gàtt bu dee jigéen mën ko rendi benn waaye lépp ci li nga gis mooy benn lañu rend muy góor muy jigéen waaw xadis bi on gis nañ ko waaye dañ koo xam lu ci an nat wala istihbaab maanaam dañ ko sopp rek moo ne ku ko sa doolee mate boo rendee ñaari gàtt mu gën waaye même bu ko sa doolee mate nga rendi benn nit dutee tudduma doy na baax la insha allahu taala loolu dañ jàpp man double wala afdal rek ndax jëmmi ren ki ci bopp rek sunna mu akkada la wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaw kooku ñooyam ki nga xam ne dafa julli ba sëlmal fekk nga war a sujjóot ba'da salaam bi mu ne asalaamaaleykum laataa muy sëlmal rek far njàppam toj ko ba day génn bu génnee dem yeesal njàppam soog a sujjóot ba'da salaam incha allah du yàq dara mooy te wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf ku baax nga wax ne yaa ngi laaj comme xeeti ginaar yi nga xam ne koy fekk ci yenn jaayukaay yi ñu rendi ko ba noppi teg ko di jaay nga te xamoo nuñ ko rendee ngay laaj loo waaw bu fekkee day ci réewum ay jullit la ñoo xam ne ña ngay bàyyi xel rendin ba ci lislaam la ëpp solo mooy nga am rafet njort rek jàpp ne dana dagan insha allahu taala nga jëfandikoo ko bu dee ñoo xam ne duñ ay jullit mbaa bu dee jullit xam nga respecté wu ni lislaam bëggee ko ñu rendee boo waa la gën ci yow mooy nga ñàkk koo lekk
ne mas nañ ko laaj suñu génn kilifa ca Mauritanie ca nu baax ya xafisahullah wa raa Cheikh Ba mu waxoon ne baxas fu kullal baxs fa zahara li annahum laa yasbaxuun waaye boo xeetu kiwis la woon jaaw kiwis amoon na fa ay jamono mu ne gëstu naa dëgg gëstu waaye gis naa duñ ko rendi ca la waxoon wax ci xorom daal ne xam naa daal ku ko mënoon boo génnee sa kër wala nga gën sa dëkk nga taxoo poti sardine yi rek poti sardine yi daal sardine jën yi moom nga xay jën moom lu mu dee rek lislaam dagan na nga lekk ko waaye bu dee lu ñu rendi moom mi ngi noonu xam nga wa taamu ahlil kitaabi xillun lakum wa taamukum xillun lahum ñamu ahlul kitaab dagan na ci yéen ngeen lekk ko ni mu dagan ñoom tam ñu lekk suñuy ñam bu dee ci lislaam daganal comme tey masalan seen i tàngal seen i ngato seen i beñ seen nangam buñ ci raxut lu xaraam dagan ñu lekk ko loolu dafa ñu ko yaata bu dugal ca seen lu dagan ñoom ñu rend ko te mooy li wér lu ñu rend ko neen seen diine santé dagan ñu lekk ko waaye nag ñi fi nekk te ñu ay ahlu kitaab ndax ay ahlu kitaab lan ñu jëpp ay almaani yun lan ñu ay malaaxida lañ mooy ñoo koy gëmuñ benn diine hôpital yi kon boita duñ rendee noonu ndax comme xeetu ren di ñuy xewle ku ne xam ne ko bu kon la gën mooy moytu ko ñàkk koo lekk daal doon tam ñu jëfandikoo ci xaaxida maa xaabaxam naa daana salaxanu waaye daal li gën a yàlla ci jullit daal mooy ñoo xam ne am na galabatu zann notu njortu ci de dañuy ren lislaam santaane te ñooy di ay jullit di jaay mën naa sukkandiku ci ñoom ndax day xaw bu dee yéefar sax ci jamono ju njëkk ji fuqahaa yi daanañ leen may seen alali bopp ak seen nuy jaay comme loolu xale loo xam ne bi xilaafi nas yi nen wala yu solla bi libaasi kaafirin bi xilaafi nas yi yaakaar loolu waxoon ab yéefar yére bi ñu baaxoo sol yow suñoo ko sol di ci julli ndax moom du ma sobe te mën nay jëfandikoo saaga te yooyu sobe la ci yow daala bi xilaafi nas ji wuuteeg loo xam ne da koo liggéey di ko jaay ndax nuy liggéey di ko jaay mën naa am du ci jëfandikoo comme yooyu waaye nag ñooñee ñu daan bàyyi xel bu njëkk bokkut ak tey xam naa li ci gàttal daal nit ki lépp loo xam ne fekk nañu rende ko ba te xamul nuñ ko rendee la gën ca moom la ca tawaxuf rek ginnaaw lekk ko du waajib moom na ko wat ren seetee leneen lu mu am yaakaar lu njortam rafet ci ne ren nañ ko nañ rende ci lislaam bu jëfandikoo ko ngir jaaram mën a wàcc wala taala alam bi sawaab waaw nisaabu zakat ci wàllu gerte ga wax ak yooyu loolu mi ngi toll ci 650 kilos moo toll xam sat aw suq boo xam ne mooy toll ak juróom benn téeméeri kilo yu tegal juróom fukk mbaa juróom benn fukk daal diggante yooyu lay doon mooy si juróom benn bërigo ak coupe 50 mooy doon nisaab yi waaye ci après du xaymaa xorteeg yooyu nag ñebe bi da ngay xool ak gerte gi ngay xool mooy itam ci xayma laa gis nga li nga bay mat loolu yëg ne asaka war na la ci wala taala anam bis waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nisaabu zakat fu mu toll fii mu ne ci alal bu fekkee ci or la or dafa yor matière or bi nii moom nisaab bi mooy mu am 85 grammes ci or bu baax or bu mu doon ginnaaw or la rek or bu mu doon nay or rek boo amee ci loo xam ne wér ni matière or bi di tëggaguñ ko nga am ci lu mat 85 grammes yëg ne asaka war na la ci bu xasee mat 85 grammes yam ca mbaa mu ëpp ko jëm kaw lépp da nga koy diviser par 10 10 nga diviser ko par 4 la ca génn mooy la ca war bu dee xaalis gal fidda bi it gal xaalis bi dañ ko jógee ci mbell mi nga am ci matière bi nga am lu tolloog 595 grammes ba tey mooy itam yëgal ne asaka war na la ci nga koy génne mooy na nga génne ci or di rek am ma bu dee ko xam ne amut or beeg yooyu waaye xaalis yii la yor am ay euro la yor ay CFA wala dollar wala yu mel noonu boobaa boo amee ci xaalis liquide lu mën a jënd 85 grammes or yëgal ne loolaa doon nisaab loolu nag day faral di wuute ndax or prime bu fixé ci benn barab day yéeg ak di wàcc ba coppe olobaay am nañu wuute ci ban or lañ ko war a xayma muy ay 18 ak 20 ak 22 xam naa daal or buy or kese ba noppi du bi gën a seer doon bi gën a yomb bi gën a digg doomu daal saa yoo amee lu ca mën a jëng 85 grammes yëgal ne am nga nisaab fii mu ne nii nag xumun tool ndax dama ko daan faral di laaj waaye gis naa koo laaj tëgg yi visiteurs yi laa ko doon faral waaye gis naa koo laaj boo amee daal ci xaalis bëgg ba xam mat nisaab bu mu déet da ngay laaj ci ñi xam or di ci liggéey nga laaj or ban moo gën a digg doomu nga xam ne gënta seer waaye gënta yomb nga xayma ko ca booba bu ne laa boo amee temps am ci 85 grammes jëgale temps jooju ko mooy nisaab nga génne sa asaka laajum ñaare ba nga xam ne ndax dañ koy xayma ci or comme CFA boo ko doon xayma ndax nga xamee ci lu mën a jënd 85 grammes or wala lu mën a jënd 585 grammes ci xaalis déedéet li gën a yàlla mooy ñu xayma ko ci or bañ ko xamee ci xaalis ndax benn même ba ñuy génne asaka ci jamono or daa amit or moo doon ci sànni fidda dañ ko ci daan yéegal rek kon nag bu fekkee tey da ngaa yor xaalis beneen muy monnaie yi xew léegi ngay jamtal ba xam ci lan nga ko war a génne ci asaka yi doo ko yéegal ci faron bi mooy fidda doo ko yéegal ci aslu fidda ci wootu mooy or ndax or naka jekk moo doon aslu fidda bi te nga ko yéegal beneen ba topp mooy suñu xaalis yi ñori or ko faral di garanté kon daal or la gën a jege ci ñu xayma ko ci incha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab
waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi dafay laaj ñi nga xam ne dañuy faral jàng samedi dimanche képp alxuraan comme weekend bi ñu koy jàng pour mokkal ndax bu ñu demee nga ànd dañ mën la alxuraan bi waaw moom buñu àndee ci ñi ko saxal te boo dëgër ci mazhab bi ne jigéen ji nga xam ne dafay jàng alxuraan may nañ ko muy laal alxuraan bu nekkee ci ngànt waaye xadar ba mu soxla loola bu boobaa jàngi samedi dimanche ak jàngi gaaw ajuma ci yem bu mu doon rek man ko laal wala taala xam si waaw. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar nga daa am ko wax ne kii jàpp buy raxas loxo ba ci conc daa war a raxasaale lam njëkk raxas muy tenqali ah waaw ndax xam nga raxas loxo ba ci tenqali alxuraan sax tudd ko loolu sunna la tey dañoo danga ci yéene taxabut ko mbirum boppam la alxuraan la boo xam ne sax si lu wujuhakum wa aydiyakum minal maraafiq al yadu nag bu ñu ko itlaaxee laa sàkk ci ne tenq la ñuy war a tekkee mooy ndax yëddu bu mu ko itlaaxee ci tenq rek la yem loolu mooy dégg na imam Malik du dëgër la ndax atte yi lislaam ñëw di ca wax ci mbirum yeddu te tënku ko ci foofu lañ ko yemale bokk na ca wa saarixu wa saarixa faqta'u aydiyahuma te bañ ñuy gis ñu dagg seen loxo ci càcc ci takku njarab lañ koy dagg kon yeddu moom laa sàkk ci ne tenq li yeddu la fu mu yem nag ilal marafiq googu mu wax bu dee ci njàpp foofu la yem wala bu dee ci tiim ga nga xam ne tënku ci ilal marafiq aydikum minhu rek la wax moo tax ci ngirum Maalik ci tenq la képp la yem kon lu ñu ci dégg mooy ak déggin boo ko mën a jox yeddu moom bu ñu ko itlaaxee tenqee da cay bokk jëm kaw fu mu yem nag lañ wuute ndax ci fi takk ne fi ñu takkalam fi la yem wala ci concel la yem wala ca mbagg ma la yem loolu mooy amu ay dégg ñu wuute kon bu alxaane fax si waaye dégg mi la marafiq dañu kon faa war a nga raxasaal tenq yi bu fekkee bëgg ngaa raxas farata bi du ko yàq nag raxas gi nga ko njëkkoon a raxas ci bi ngay ndoorte jàppale du tax nga ne bu may raxas ci fa du damay tàmbale ci takk njar bi jëm concol déedéet da ngay raxasaala ba tenq yi xale yi laale baaraam yi teg ci waaw mooy fax si way ko ba ay diyeeku mi la marafiq al yeddu bu ñu ko itlaaxee day yóbbu al kaffu mu tënk ko ci almarfiq kon min al kaffi ilal mirfaq loolu mooy ciru farata bi nga war a raxas wala taala aham bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu waaw kay ñaar kii laaj ne dafa kii nga xam ne dañoo nodd muy dem ci jàkka ja bi muy dikk bay teg tànkam rek ñuy sëlmal waaye mu dégg ci yenn jàkka joo xam ne sëlmalagul ndax mën naa génn dem foofa waaw bu ko wéree ne mën naa génn àgg foofa de may nañ ko mu génn pour mu dabu ci julli mbooloo ma ki ñuy wax ne daal jullee ci biir jàkka ja moom kenn moo gën muy génn di julli mbooloo feneen mooy ñaari jàkka yi di masjidul haram ak al masjidul nabawi sharif jàkka yi yonent saa ca Madina ak jàkka jee Kaaba ga ne foofu la ñuy wax julli fa daa gën ëppe doole julli feneen donte yow dong la fa moo tax boo fa doon ñëw fekk julli ga ñuy sëlmal nga julli fa yow dong moo gën ngay génn di wutiwaat meneen mbooloo mooy jullee ndoor bu dee yeneen jàkka ju mu doon nag kon bu fekkee la tax nga dëpp jàkka ja mooy dàkkiwaat meneen mbooloo ba lislaam door koy may wala taala ahlam bi sawaab boo ko jëfee tekkale ci ngir mi mooy wax ki bu dee ci musulmaan gi nga xam ne dañoo sib jamaataani fii masjidin waahid ñaari mbooloo ci benn jàkka comme tey masalan mbooloo mi julli ànd ak seen imam ratib laa wax nag ci jàkka ji ba génn meneen mbooloo bu fi bëggee julli dañaan nañ génn julli jee ci bitti kon da ngeen ne kon génn gi ngay génn jàkka ji ngir dabu joon mbooloo feneen lislaam doon la koy may wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafa am ko doon julli nag war a suyal qabla salaam far ñu def ko baada dee du yàq dara ci julli gi insha allahu taala wa saxa in quddima aw axira ci yenn suwar yi du yàq dara ci julli gi insha allah wala taala ahlam bi sawaab. ak Abdoulaye nga wax ne yaa ngi laaj kii nga xamee ne waliyaasu billaahi taala laa qadara allah wala sama su mboon daf ko ratoo way juróom di jëfandikoo sàngara ndax bu ko laajee njëggam koy jënd war na koo jox ak bu ko joxee mu yónni kooku déedéet bu ko laajee waru koo jox bu ko yónni warta dem ndax jëfandikoo alal ci yu mel noonu israaf la yàq la te Alxuraan ne woon na wala tuti'u amral musrifin alladina yufsiduna fil ardi wala yuslihun wala tuti'u amral musrifin alladina yufsiduna fil ardi wala yuslihun ki nga xam ne yàqkat da suuf bu la digalee lu jëm ci yàq ga bu ko def nag israaful maal mala infaaxul maal fii haadihi malazat yu mel noonu neex-neex yooyu nga xam ne du neex-neex yuñ xam xëy na seytaane koy rafetal ci xelu nit ki ba mu di ko jëfandikoo loolu yàq la yàqkat nag kenn dopp ndigalam ci yàq googa benn ñaar mooy wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa ne ko bu fekkee nag say waajur ànd ak li ma la sant man yàlla ci ñoom waajur nga war leen fonk war leen taxaw lépp buñ la dee pamti jëmale ci ak bokkaale yàlla wala jëmale ca loo xam ne dafa wuuteeg ndigal yàlla yi booba bu leen ci topp de wa sahibhuma fi dunya ma'rufa mooy gàntu ko nag mën naa bañ a ñaaw waaye bu leen ci topp moom lu jëm biir adduna mu ngi ci ànd ak ñoom ci njekk rek waaye lépp lu jëm ci topp yàlla
moom bu ne laa taa'ata lil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq wala laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq amul benn mbindeef boo xam ne am na dayob ñu sañ koo topp ci lu yàlla tere. innama taa'atu bil ma'ruf lu ñu tas waxoon ne buñ naa nga topp nangam toppal nangam topp koy topp da nga ko topp ci njub waaye benn jaam bu am dayo mbaa sañ-sañu nga di ko topp ci lu yàlla tere loolu amul. ñetteel ba nag mooy wa taawanu alal birri wa taqwa nit da nga ko war a dimbali ci ragal yàlla dimbali ko ci mbaax rawatina nag lu tal ne waajur kon noo mën a naxanteeg moom ba du def loola muy def rek warugar la ci yow. wala taawanu alal ismi wal udwaan boo tax kon alal ji nga yor sa waajur laaj la ko ngir moye ko yàlla am na xàq ci yow loolu waaye bu ko jox ndax boo ko joxee da nga koo dimbali ci ak mooy te loolu du lay minal birrul waalidayni moom mooy topp ko ci loo xam ne lu koy jariñ la waliyaasu billaahi taala wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam sëñ Fallou tubaarkalla waaw xam naa laaj bi nga laaj nag noddu ko mbooloo damaa xamut bu fekkee loolu la dégg naa li nga wax loo ci jublu maanaam bu fekkee noddu ñaareel noddu ñaari yoon ci bisu ajjuma kooku moom xilaafa Seydina Ousmane lañ ko def Ousmane mu Affan ñetteelu xalifa ci xulafaa'ul rashidun bu njëkk dañ daan nodd rek xutba wala dañ daan nodd comme ñu nodd tisbaar rek moom moo sos bu imaam bi dikkee ba tax bala ñëw kii ñu noddaal ngeen noddu ñaareel yaakaar noonu la Salamatu bnu Xalaf as-saxaabi ba tey mooy tam moo sos manaar mooy li ñu taxaw lu kawe pour mën a nodd ci kaw bu njëkk daa taxaw ci kaw jàkka ji rek wala ci kaw kër gu gën a jege jàkka ji. ba noddu mbooloo gi nga xam ne moom moo des na ci côté Syrie ba nëgën yi gi des côté Syrie ak ci yenn dëkk yi googu mooy comme dana neex a misaal ku dëkk suñu wet yi mooy li ñuy wax dëbbee njàngum dëbbee njàng di kuréel nga ne ki jiitu lay jiitu baat bu mu wax bu noppee ñu wax ko loolu nodd googu moom wax nañ ne mi ngi sos ci xilaafatul osmaniya osmaniya mooy impérature osmaniya bii sosowoon ci Turquie Osman ibn Artuxrol wax nañu ci xilaafam ci la googu sosu de jóge na fu bari na waaye des na ci yenn dëkk yi ci diggante boobu côté Cham boobu ak Turquie nga xam ne juróom benn nit lay doon baa juróom ñaar baa juróom ñett baa fukk daal lu bari rek kenn ki daan allahu akbar da taxaw ñetti ginnaawam awu ko daan allahu akbar mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ne ashhadu an laa mu ne ashhadu muhammadan rasulullah ñu wax ashhadu muhammadan rasulullah ba noddu ki jeex bu dee kooku mi ngi sax Osmaniya bu dee noddu mbooloo nii nag mbooloo mu noddandoo kooku wax dëgg yàlla fu mu sosoo donte kooku dañ koy sib nag mooy mbooloo bi daal sañ nan ku dikk rek noddu bu dee ci waxtu yi yaatu ko bu dee tisbaar ba takkusaan da nga dikk noddu dem ku dikk noddu dem ba keroog imaam bi ñëw julli rek loolu bu dee murtale na ko fa gis waaye amaa booloo ndoo yëkkateeloo seen kàddu ci genn noddu wax nañu dañ koy sib wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam jërëjëf wax nga fay laaj nag ndox yi nga xam ne ko faral teg ci wanag ba noppi def ci eau de Javel nga xam ne boo ko jëfandikoo da nga koy sentir xet gi wala caf gi onomaa dañoo wute ci matière bu ñu def ci ndox jublu ko koo aare wala jublu koo dindi ay microbe wala jublu koo defaree dara moo xam muy loo xam day defar ndab li ndox mi ne wala ndox mi lay sàmm wala yooyu loolu dañ cee wute wal xul foofu muslihihi kat dabri asaxu xaama xafa xam xumulxi onomaa am nañ wute ci maa joxile fil maa i mimma yuslihuhu loo xam day defar ndox tax ñu def ko ci loolu nag onomaa di ci dox ay daam ñoo xam dañoo wax ne du lor du yàq ndox mi moo xam xet ga foor wala ñàkk foor am ñoo bu xet gi fooree ba jéggi dayoo da koy yàq waaye bu woyofee du ko yàq loolu nag mooy li gën a dëgër asaxuha maa xafa an humul xi kon fekkee eau de Javel bi def ci ndox bi def nañ ko ci boo ko seen mosee da nga ko sant da nga ko xam waaye taxul mu not ndox mi lool boobaa mën na si ko jëfandikoo du ci yàq dara insha allah taala wala taala ahlam bisawaab